maaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal di ñaanal jabatu nuyu Sénégal yëpp ñu ngi ñaan yàlla dolli jàmm dolli dal ci réew mi. tey dañu ñëwaat ci émission bu am solo muy mbir moo xamante nit ñi yàgg nañu ko laaj rawatina njóobeen yi nga xam ne dañu tàmm bu ñuy dox duñu sol dàll duñu solit dàll yu leen jot. moo tax toujours ñuy am ay corps au pied wàllu corps boobu si la ñu war a ñëw ndax dafa bañ si jot si ay question daal moom foo ko natt weesu na ko. corps dafa nekk loo xamante ni baaraam lay dal war na baaraamu tànk yi mën na nekk si wetu baaraam yi wet gi ndax boo solee dàll mooy frotté wu mën na nekk si kaw baaraam bi. li ngeen gis nii boo jëlee baaraamu tànk bi lii nii fi jëm kaw day am koor léeg-léeg ndax mooy frotté aussi tànk bi léeg-léeg booy dox diggante ñaari baaraamu tànk yi dina fay am léeg-léeg ndax li baaraam yi léeg-léeg di frotté wu kon partie yooyu moo ëpp yu koor di feeñ. dinay am si plat du pied bi aussi maanaam sa tànk ndëggukaay bi fi ngay teg muy ndëggu bi dafay feeñ léeg-léeg rawatina tës sa ndéeg yooyu day tege si suuf si tege si dàll bi. danay bari lu muy am koor boobu mu nekk nag inconfort ndax am na ñoo xam ne da leen ba gêné leen ba tu ñu mën sol daal li koy sabab nag bari na benn mooy ngay sol daal yu la xat boo dee sol daal yoo xam ne daf la xat dinañ indi jafe-jafe soo solee dàll yoo xamante ni cat li dafa sew nga xam baaraam yi dañuy am jafe même pour tàllalu dinañ indi jafe-jafe boo dee sol haut talon aussi ne indi jafe-jafe boobu yenn xeetu dàll yu wow yi aussi dina koy indi kon loolu bokk na ci cause yi nga xam ne mooy sabab li ñuy wax koor mu nekk loo xamante ne nag bari na ay solution mais fokk ñu leeral li nga xam ne parce que bu ñu joxee solution te nit ñi bàyyiwuñu la koy sabab aussi koor yooyu day kon ne di ñëw solution yi bari na bokk na si pelure d'ananas maanaam boo amee ananas xollit ba nga fexe ko tëbal taf ko si koor boobu bu la soile ko ak kawas booy tëddu di nga koy def bàyyi ko mu fanaan si boo xëyee nga nugal ndox ba mu nu nga xooj si tànk bi ba mu gajaf li sa booy laal koor bi rek muy dañ kon pelure d'ananas boobu baax na boo ko amul te am papaye aussi pelure de papaye mooy xollitu papaye bi booy tëdd nga taf ko si tànk bi sol sa kawas bàyyi mu fanaan si boo xëyee nga jël ndox bu xaw a nugg wala mu tàng tuuti xooj sa tànk ba mu gajaf nga wut loo ko gratter mën na dañ soo amee xeer yooyu ñu ngi ñuy joose tànk moo gën baax na soo ko si ne nii rek day di dañ baax na aussi léeg-léeg booy sangu ngay profité boo demee ba tànk yi gajaf ngay jël xeer woowu di ko bomb muy pierre bomb di ko poncer loolu dimbali nga mucc si loolu aussi kon loolu nekk na si solution yoo xamante ni nit ki am koor yooyu mën na ko def mais mu am ay conseils yoo xamante ni aussi nit ñi dañ si war a bàyyi xel mooy booy jënd na nga jënd daal bu ubbeeku bu yaatu bu la ëpp sax tuuti boo amee bu carré bi moo gën bu pointu booy jënd daal fa muy jeexe fa cati baaraam yi nekk moom fexeel ba bu mu xat bu mënee nooy nekk cuir moo gën ndax cuir bi souple na dinay lemu bu tànk bi defee mouvement daal bi mën na ko topp su fekkee daal bi xatul kon loolu boo ko dee def yàlla mën na dem da ngeen di fexe aussi daal di bañ di yàgg si seen tànk trop surtout boo dee bul boo dee ñax loolu boo ko defee yàlla mën leen dimbali ba nga mucc si loolu di ay koor mu nekk ay solution yoo xamante ne aussi nit ñi mën nañ koy jëfandikoo. benn bi mooy laaj aussi boo dee jël laaj di ko faral di tëppal ba mu nooy nga koy bomb si koor yooyu aussi ginnaaw bi nga gajal sa tànk ba mu nooy nga si bomb laaj boobu daf koy dindi aussi lu am solo la.
ngeen di éviter nag di jël ay laam wala yooyu lañ sa di ko daggal seen bopp wóorul, surtout boo nekkee diabétique mën na jur ay góom, te góomu diabétique gis ngeen dem naqaree faje. kon koor bu dee diabétique jigéen un spécialiste mu wutal sa ay solution mooy gën, mais bul di jël sa initiative bopp di ko jéem a dagg ndax mën na la jural gaañ-gaañ. kon loolu lu am solo la, lu am solo lu ñu war a wax si wàllu poor yooyu. su ñëwee si question yi ni ñu indi tey, ku njëkki def ni daal tey ngeen di fayee di wut karité dañ ko xaw a sàggane, mais booy tëdd guddi ma ngi daan koy jël di ko diw seeni tànk booy tëdd. booy sol sa daal sax léegi daañu la nga commandé nga koy diw sol sa tànk daal, loolu baax na aussi. ku njëkki def ni daal moom dafay am bët yi xasan di bas di jooy, léeg-léeg mu xaw a lëndëm tuuti sax mu bëggoon ay solution. dañ ko digal ñaar yi, muy xobu solom bi ngeen di gis nii mu nekk nii muy solom, wala xobu daxaar bi ngeen di gis nii. donc xobu daxaar ak xobu solom boo amee bu nekk benn ngëpp ngi nii, bu ne benn ngëpp, su ko defee nga jaxase ko baxal ko si litre ndox, su baxee nga sëgg si di nooy vapeur yi, boo paree nga segg ko di ko sëlmoo di si xool suba ak ngoon, si kàttanu yàlla mën na dimbali ma nga tàggoog loolu. néew na lu ko ne di def semaine te bët yu jooy yooyu dañul. léeg-léeg nga wut limon pajal ko si kaasu ndox di ko sëlmoo, dinay dindi benn xeetu métit bët yi, ndax yenn xeetu métit bi dafay nekk infection. bu infecté nag limon bi ak ndox boo koy sëlmoo dafay daal di dañ si saa si. même wànnit bi ngeen di gis naa sax boo jëlee limon ak ndox sëlmoo ko day daal di dañ saa si. ñaareelu question bi kii def ni moom daal saa yu amee jokkoog borom këram ba pare dem ay picotement, ay lakk-lakk, buy saw muy tàng di dagg-daggee, mu wutoon solution. wutal limon, soo wutee ñetti doomu limon nga def ko si litre ndox di ko raxas sa kanam suba ak ngoon, ba noppi saa yoo xëyee nga nal ñaari doomu limon si genn wàll kaas ndox nga naan bu nga nga defaat ko si kàttanu yàlla, loolu mën na ko saafara. boo amee xeenu salaan aussi, reenum salaan lu baax la. boo sa amee juróomi reen nga baxal ko suñu litre ndox di ko boole di ko naan par genn wàll kaas, boo ndekkee boo añ boole, yàlla mën na dem la nga tàggoo loolu. question mujj bi kii def ni daal moom dina sëy ba jot boppam waaye benn dox maniw du génn, maanaam sperme moom daal ndoxam daal moo jeex. dama xamul ne ndox moomu jeex ndax sëy bu bëree ko waral, wala it lekk gu doyul, ndax lekk it dañ ko war a faral, ndax boo dee sëy da nga war a lekk. soxla nañ si ni yor soxna bo surtout borom ñett yeeg ñeent yi ñuy lekk yàpp. waaw boo ko dul def nag bu yàggee moom du baax, waaw dañ na ngàcc de. kon fexe leen ba bu ngeen dee jokkoo bu bari ngeen di lekk yàpp, di ko booleeg soble bu doy ak laaj. yàlla mën dem soble bi nag da koy xaw a lakk ba mu ñor noonu rek ak laaj, baax na. ndoxu soble boobu day yokk maniw. boo amee jinjar ak lem it baax na, debb sa jinjar def ko jus, soo xelee genn wàll kaas nga def ko lem naan si kàttanu yàlla. boo amee daxaar biir nga jàmb ko di ko boog lem di ko naan, dafay yokk maniw. kon dee leen jokkoo waaye den si boole it faju. ñu leen tàggu fi leen jox rendez-vous.